asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar démb dafa am benn reer bu ñu doon organiser fële ca White House Maison Blanche wala boog waa Maison Blanche ñu koy wax dîner de correspondant de la Maison Blanche ñoom ñoo ko doon amal ci benn hôtel bu ñuy wax Washington Hilton. léegi nag foofa daa am ay xew-xew yu fa am muy benn waay boo xam ne dafa yoroon fetalam façon yéenee sàkkal pexe kenn. kami sàkkal pexe nag xëy na xamaguñ ko mu doon waaye daal yëf yee mal ne ni bari na sax ñu nekkoon foofa ndax buñ fàttali ko maanaam dîner boobu day faral di am at mu jot. Donald Trump ma nga foon jabaram ak ñenn ci ñi muy liggéeyandool comme JD Vance wala Rubio ñu bari daal ña nga foon ci kii bi ay star tamit dañ koy fekk maanaam ay célébrité dañ koy fekke ay journaliste tamit dañ koy fekke maanaam benn genre dîner de gala la boo xam ne day faral di am waa ji nag mi ngi woon ci hôtel bi ak armoom jékki-jékki rek man na ku foncé bëgg a dugg ci biir salle bi nga xam ne ni moom la ñuy wax salle baal bi salle bi nga xam ne fi la yëf yi doon xewe pour mënoon a def li mu doon def ginnaaw bi biñ déggee coup de feu yi mu commencé woon a tirer rek ci la panique am ci salle bi nit ñi commencé tisaaroo sécurité bi ñëw ñiy yóbbu Trump ñiy nëbb ñi dugg ci doon taabal yi lu ne am na fa ci moment boobu noonu. waa ji nga xam ne moo yoroon armam nag moom mën na ne kuñ teel a neutraliser la maanaam ne nañ ko chip daat koy jàpp moom nag wax nañ ne tiiree wuñ ko maanaam blessé wuñ ko ci bal waaye am na benn bal boo xam ne nii dal na kenn ci agent sécurité yi maanaam koo xam ne bal dal na ko waaye bal ba ci gilet bi mu soloon rek ci la yem. ci la gilet bi lay maanaam gaañu ko daal maanaam lañ bëgg a wax reer boobu dañ ko mujjee annulé de toute façon dañ koy jàppaat ci beneen date pour amal ko ca nii lañ ko waxee ne moom la nar a amee léegi nag mu des lan waa ji mooy kan de toute façon turam rek xam nañ ko moom de toute façon xam na sax ci moom ñaari tur daa mel ne ndax daal Thomas Allen xam nga la ko ñu bari wala boo Cole Thomas Allen 31 ans nee nañ moom la am moom mooy ki nga xam ne moo doon def gii ñaawteef wala boog moo doon préparé def gii ñaawteef liñ xam ci palmarès su waa ji comme li mu doon liggéey professeur la moom la ñu wax ne moom la ba pare nekk diplômé la ci te mécanique ak informatique ba pare développeur jeu vidéo yii daal wax nañ ko ci waa ji mais moom ma ne loolu sax xëy na du soxal ju bëree bëri waa ji lu mu doon liggéey ak lu mu doon kii mais pour ñu xam xëy na nit la koo xam ne nii daa am lu ko naqari xëy na wala lan la enquête yi mooy lii war a ñëw pour leeral loolu donc li ci des mooy lan waaye FBI ak service secret ak police u DC ak gars yi commencé jug nag xool li xew lu mu doon Donald Trump moom dee la pirip moom nee na waa ji daal ku def li muy def moom kese la maanaam dafa mel ne waa ji nanguwuñ mu am rapport ak keneen wala ñu ne kenn ko def loolu lenn dañ koo bëgg a yemale ci jëf ji léegi nag li des mooy lan kon li ñuy enquête mooy xam kan la soxla woon ci mbooloo mi ak nan la def ba indi arme yi ci biir hôtel bi yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñuy enquête lié nañ ko tamit ak politicien beneen bi nga xam ne moo doon jongante ak Donald Trump mooy Kamala Harris nee nañ daal waa ji inscrire comme démocrate wala républicain mais de toute façon def na benn don ci élection yi passé jëmee ko ci 2024 bi daal jëmee ko ci ki nga xam ne mooy Kamala Harris te it nag mel na ne loolu lañ xaw a def ci luñ figal léegi nag waa internet ñoom xam ngeen leen faaw ñu def seen liggéey mooy waa internet ñoom de toute façon recherché nañ waa ji xool nañ ay tracé waa ji fu mu mas a liggéeyee lu mu mas a def am na ci ay théories yu bari yu ci commencé génn mais lu mën a am ba am mooy am na ci ñu bari ñoo xam ne ni dañ koo lié ak Israël moom jàpp nañ ne Israël moo nekk si ginnaaw ndax waa ji dañoo génne ay photos yoo xam ne ni mi ngi sol ay yére yoo xam ne yére IDF la maanaam défense xam nga ministre de défense su Israël xeet yooyu noonu. sécurité mooy yooyu gars yi israéliens di soxla IDF xam nga ñi ñëwee IDF mooy ña nga nekk Liban di bombardé foofu ak di bombardé kii ak ñoom ñëpp IDF lañ leen woowee. bu ñuy diglu tamit ci internet bi dafa bari ñoo xam ne dañoo jàpp ne affaire de combine la comme bu ñu fàttali ko Donald Trump ci jamono yi élection yi am na fu ñu ko fi doon tiré bal ba ñu bari jàpp ne tamit lu ñu organisé woon la lii tamit am na ñu jàpp ne maanaam ay combine la am na ñu jàpp ne ay combine la am na ñu jàpp ne Israël moo nekk ci ginnaaw. léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ doon attaqué si ñuy politiciens ñoom dañoo jàpp ne maanaam kii isolé cas isolé lañ ko tudd ñoom maanaam mbir la boo xam ne waa ji da doon def li muy def dépendre ci moom kese comme si ne kenn jàppale ko wala kenn nekkul ci ginnaawam waaye daal li mat a jàpp fi mu ne nii mooy amul benn motif bu clair boo xam ne nii génne nañ ko buy wane ne lii mooy li officiel ci mbir mi donte nag mën nañoo bañ a mën a am dëgg ci mbir mi à la fin parce que bu fekkee ne combine la duñ am officiellement lii dëgg officiellement su ma ko waxee mooy ñoom ñi doon def enquête bi lan lañ wax ne mooy mbir mi loolu mënees nañ ko am waaye ba keroog muy sotti gars yi moom jamono ji fi ñu toll la ngay def sa enquête de côté waa internet def seen enquête de côté waaye waa internet moom côté bañ jëm ma ne na mi ngi commencé di wuute ak côté bi ñuy jëm ndax ñoom moom li ñu wax mooy lu leer ba leer mooy cas isolé la waa ji ci mbiram la nekkoon
waaye nag li ñuy enquête mooy nu mu def ba jël arme bi dugg ci hôtel bi ak ndax dañ ko fay invité woon wala lan moo ko indi ci hôtel bi ñoom loolu la ñuy bëgg a enquête wala tamit bi mu yoree arme bay daw kan la bëggoon a viser maanaam kan ci la jëmoon enquête yi daanaka foofu la jëm waaye teel nañ koo détaché ma ne ak beneen nit bu nekk ci ginnaaw wala dara ma sa doon naa ci commencement ñu commencé bëgg ko jiiñ Iran wala dara sax ba ñoom fi mu ne nii moom xam nga Iran mooy seen problème ci cas bii nii foofu lañ ci yem ba gis ci yeneen yu gën a clair théorie du complot yi nag comme ni ma ko waxee bari na ci waaye des fois ñu wan la ci yoo xam ne nii sa xel dana xaw a ñaaw tuuti comme digganteem ak Israël moom xel mu ñaaw dana ci am bu ci yeneen leeree maanaam danañ ko indi incha allah.